màggal naa la yow maam Seex xunaa Bamba yow mi xëy du yal ñëpp bañ géejël ngarangaat ko sët yi tey ndesa maam ja Seex Mod Lo rakkam Sidi Ibra Lo waam satu ak Abdul Karim sëf nga leeni may sa jaam si ñu naa Xaadim di ab sët ba neegi ndaam moo lay sant tey ñaanit nga dottil ko jéppi may sa jaam si ñu naa Xaadim di ab sët ba neegi ndaam moo lay sant tey ñaanit nga dottil ko jéppi may nga dottil ko jéppi may sa jaam si ñu victoire bi man ko ci borom xamaloon ko loolu moo lay sant tey ñaanit nga dottil ko jéppi may sa jaam si ñu nee na yërmande rek la nee na bëgg mu قال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة bëgg nu am sëriñ yow mi ragal yàlla ba noppi te gëm ko mu ni wutil sëriñ te sëriñ nag mata am ndax sëriñ Tuubaa da koo wax sëriñ Tuubaa bu demee bay wax ni antal wasila di tudd baatu wasila alxuraan di ko tudd hadis di ko tudd loolu dafa mën a am waaye nag boo amee sëriñ ba noppi nee na wa jaahadu fi sabilillahi nga ànd ak sëriñ bi nag ngeen xeex jëm ci toolu bi yàlla nee na la'allakum tuflihun nee na yàlla texeel nu nag yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim nu am ko te bu boobaa doo taxaw mukk ni sëriñ bi loo may toppee ndax la ngeen toppee woon nee na pacte d'alliance la boo xam ne yàlla rek ko seede te bañu ko def nee na yadullahi fawqa aydihim ba nga ne joxe naa sama bopp àddina ak àllaaxira nee na loxol yàlla rek ci teg kon xoolal fi jamono toll xoolal fi crise bi toll kon nee na crise ba crise doomu adama la ak découragé ni sa borom découragé xoolal bi muy indi bi wax ni laa tabdiila bi xalqillahi ni ma la bindee bul ko soppi xoolal ma loolu nga dem ba yàgg ngay xuloog sa soxna naan ko meesi nga ba yàgg ngay xuloon naan xeesal ndekete yàlla li muy wax gën naan garaaw mooy lan ni ma la sàkke bul ko soppi góor di opérer ngir am ween ngir jigéen di opérer boppam di soppiku ngir bëgg nduru góor yàlla looloo ko tax di wax ngeen àgg nag ci jamono boo xam ni dañu naan góor guy sëy ak góor ni jigéen guy sëy ak jigéen xoolal loolu summa radadnaahu asfala saafiliin nit dem ba alal beewloo ko
santatul yàlla gisatul yàlla gisatul yàlla boo ko joxee rajo bi sax boo ko joxee rajo bi sax ko waxal sa xalaat ni ko waxal sa xalaat mu ne sëriñ si mu ni sëriñ si lañu leen di jox lañu leen di jox walisu Ablaye Wade walisu Ablaye Wade waaw walis yooyu waaye walis yooyu dongo may dañ leen daan jox ca pale ba nee na jongo may dañ leen daan jox ca pare mbëri làmb yi ñu leen di jox mbëri lamb yi ñu leen di jox léegi nag boo waxee mu ne sëriñ si léegi nag boo waxee nu ni sëriñ si parce que contre diine di xeex diine te pouvoir ñaar la te nee na pouvoir nag ñaar la administratif ak religieux ñaari pouvoir yi ñoo am mooy doxalum réew nee na lii mooy yorum nee na bu ñu bloqué suñu kurus yi ñu geraw 5 waxtu ni duñ julli duñ wér réew mi crise am fi nee na la xewoon ca Jàllaloo xoolal la xewoon ca Nooxi kon nee na nañu def très attention nee na tubaab bi daa nekk fii dalale nag Sénégal jàpp nag ñi fi doon woote diine di toroxal di dóor nga xam ne xeex bi foofa la nee na lay doxal ëllëg Sénégal nee na mooy sunu l'islam mag ñi jóg xeex bi ba am sunu indépendance xale yi judd nag 50 ak 51 bëgg a taxaw naan sëriñ nangam ak nangam kenn mënul tee sëriñ si nekk les chefs religieux waxuma mu nekk sëriñ bi dañuy nekk chef munoo fexe nekk président ne yaa jiite réew mi nga kontur ay imam te bu korite jotee loo yàlla may ku lay jiite imam nee na Assane Seck ancien ministre bi mu génnee barki démb àdduna ku ko jiite imam parce que nag nee na comment alors parce que yi àggul ci yàlla de déedéet nee na li jëntiwul bàmmeel yi de bàmmeel yi moom sunu yàllaahu yi sunu allahuma yi sunu rabbana yi moo ko yor anzil alayna maidatan min as-samaa'i bu ko defee nag muy yureeku di taw bekkoor dem xéewal yi wàcc fi dunya xasana kooku loolu rek sëriñ a ko moom كل نفس لما عليها هابد فلينظر الانسان مما خلق من ماء دافق يكفي من بين سن وثلاث انه على رجل لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوه ولا ناصر والسماء ذات الرجل ولا رجال شديد انه لقول فصل وما هو بالهجر انه يكيدون كيدا ومهل الكافرين امهلهم رويدا alors kon nag sëriñ bi nee na bu leen dara tàqaleeg seeni sëriñ nee na ku fi topp les nouveaux types sénégalais la fa ngay mujj kenn du la jiite nee na dégg nañu li mu ñu waxoon ci nouveau type sénégalais nee na doxul de loolu moom doxul nee na ancien type bi moo fi dàqoon colonisateur yi ñoom ñoo bëgg a dellu si di créer les nouveaux types sëriñ bi nee na moom nag bokk na ci ñi lànk ne kii lànk ba muy lànk ca bureau Ndar ay moromam di lànk moom nee na moo ngi ci les anciens types parce que ñooñu ñoo fi bëgg a dellu si sëriñ bi nee na daa toogul nag jamono yi ndax barki démb ba démb
nee na dafa topp màggale siyaar yi nee na mi ngi dégg léegi sëñ Xadim at di ko wax sëriñ bi dafa toog fii ak ñun ci guddi laylatul xadar mu wax ni ñu ni mooy ndaam nee na mooy ndaam ndax nee na maamam joojaloo sëñ Modou Ngom mii doonoon léppam na nee na moo jógee ndaamut geet nee na maam ndaam aale Marema mi ko jur keroog bi ñu gërbalee Serigne Touba tere ko fas wu ñu war moo woo mat fas jox ko ne ko war ci maa ko moom te lew na ma dom Serigne Touba ni ko gees ni ko kawari fas wi bu yowmal xiyaame kenn ku nekk ci saw ñun ca la ñuy ngoy ba tabbi àjjana waaye nag barke bii nga may defal dootul jóg ci saw askan sëñ Modou mii xam na nee na lu sëtu ci maam jooja wala mu jur ko nee na moo ci mujjee am daamar ju baax muy ñaanuk Serigne Touba ka ca biir kër nee na lu nekk Alaaji Serigne Ndiaye ak Abdou Diagne dawal nañu xaritub ab doo ngi ne di nijaayam di Baye Mor Diagne si la ba mu daan wàcce ñaari weer yu nekk Périssac booba ñoom ñii nee na amaguñu salaire waaye nee na ñaanuk Serigne Touba day des ci biir nee na ñoom dañoo xam Serigne kon nag loolu bu leen ci kenn jëli nee na ndaam aale Marema moomu nag dëkkaat ndaam moo bokk ak masata aale Marema mu juraat sarax loo di xaritub Serigne Touba ba daan fóoti yërëm yi kookoo juraat Serigne Moustapha di way juram nee na maam jooja nag juraat Aminte Ndiaye mu jur maam Faama kon nee na moom nee na Serigne Touba teg fa tànkam ni fii bu nu borom yaa nga Touba suuf si jooy di pecce di defi pax mu jël garab wi jax te daaja ni lu fi feeñe am mandarga waaye nag danaa leen jox mandarga woo xamee ni ba yowmal xiyam du fay mu jël doomam soxna Roqayatu ñu gën koo xam ci soxna Mbeen Ngaabu yëpp maamam mu ne ca kër ga moo jur sëñ Modou Lo bu Ngaabu te fekk soxna Musli ma nga ndaam Abdourahman juraat Moustapha ak Lamine barki démb fa lañ ko dalal nee na Serigne Touba nag leetar baa nga ca ndaam mu wax la mu wax ba ndaam yëpp bu ñu àndee baat bi di benn bis bi di benn ñu jox dongob Serigne Touba nee na ay kan fóore ndax nee na Alxaaji Malick Dane nee na Alxaaji Abdoul Aziz moo ko nettali nee na ndax Alaaji Abdou nee na moom nee na ñoo bokk benn néegu ndey nee na Njaga Anta Yaasin Njaay mooy seen maam te Jolof nee na ñoo fa bokke dogoo fa nee na daf ko daa woo di diisoog moom musta dugg Touba te dajewuñu diisoowul ak moom te demul ndaam nee na kaamil bi ko sëñ Daam Abdourahmane joxoon mu yëkkati ko joxaat nee na ma nga baytil maqaam ca Bagdad nee na Alxaaji Malick daan wax ni nee na ay foore ngi nii ci Serigne Touba Abdourahmane Lo tafsir Boubou Sylla
Hamsatu Lo Amsatu Jaxate Makke Buso mu ni ñii dañuy fuure yoo xam ne téereb yàlla bi nu ne lañu koy def ñooñu ku ñu yaakaar ku ne Maodo bu la fekki siwul nangul na la ca la nga ne ndax alxuraan fekk si na la nee na walladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkarun rabbana ma xalaqta haza batilan wa qina azaban nar nee na alquran nee na da nga koy jàng di dëkk ak moom ba boo toogee boo tëddee booy dox sa lépp ay alquran la sa yaram wi di sikkar di sabbal yàlla di tudd yàlla nee na loolu de la bëgg nee na démb doonaat tey nee na bu ko defee affaire les nouveaux types la abal ñu nee na moom nag da doon barkeelu ci kaddu yi rek waaye li ko sëñ Moodu wax ni ko avancé nee na fawu nag mu tartare nee na day ñëwaat ci kanam nee na bu ñëwee ci kanam nee na ñu gën a dem ci nag Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nee na xam nga nee na Serigne Touba dañoo nekk période nee na xam nga mbay nee na xam ngeen nu lool ni boo jaayee sa mbay ba mbay mi jar tool yi naat lépp naat na ñu toll nag ci peesekat bi di peese di fay nee na barki démb nee na dégg na gaayam yi ñu naa teg yi ñu ni jëf mu ni leen jëf jëla ko ma kon nee na période boobu la ñu toll hey nee na bu leen kenn nax nee na loo leen liggéey nee na fayiku ko nee na magu fi rawu fi mënut nee na dañ koo fay nee na dem leen liggéey nee na waaw kay ba ci kanam